ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonné te bës ko def seen notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc te saa yu ñu ko publier YouTube dina bokk si ñi mu la ko njëkk envoyé fii ci Anbiyahi TV. Saad ma nga fay wax ne Omar ibn Khattab ba mu ajee ajam gu mujj dafa ñaan yàlla de dama màggat naa te sama yax sew na te ragal naa sama njaboot di tasaaroo yàlla na nga ma ngëpp yàlla na nga ma jël ma bañ a lottu bañ a néew doole nga ngëpp ma yit ci lu dul ñu di ma yedd. Ibnu Saad di ba tey wax na ne Omar ibn Khattab xutba na al jumaa gannaaw bu mu sant yàlla tagg ko dafa wax ni yéen nit ñi man day dama gént goo xam ni jàppewuma ko lu dul ni sama dig dafa teew ndax dama gis ak séq gu xonq mu cof ma ñaari yoon ma wax ko Asmaa bint Xumays mu xamal ma ni ma ki may rey ab ajami yu lay doon maanaam kenn ci ajam yi moo may rey. Ibnu Saad ba tey nettali na ni Omar ibn Khattab wax na ci ak ñaanam benn bis ne allahumma inni as'aluka shahadatan fi sabilik wa wafatan bi baladi rasulik yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma dee ci saw yoon shahadata mooy dee ci xare na nga ma mayit ma dee ci sa dëkk yonent bi. ba tey Ibnu Saad nettali na ni Omar ibn Khattab da daan bañ kenn ci ñi ñu jàpp ku ci doon magum jëm koo xam ni xas na baalix rek ku ñu jàpp ci xare bu xasee baalix buñ ko may mu dugg bee Madina. loolu daf ko daan tere ba Mughira ibn Shu'ba bind ko bataaxel boobu ma nga ca Kuufa di ko wax as ngóoram soo xam ni dafa jàmbaare ci liggéey yu bari di sàkku ci moom mu dugal ko Madina ndax nee na ko liggéey yi muy liggéey dana amal nit ñi njariñ foofu ndax mën naa tëgg mën naa yett defar ay kuur ak i gënn mën naa dessiné. Omar jox ko ndigal ci mu yebal ko léegi Mughira di sàkku ci moom téeméeri dërëm par weer mu ñëw ca Omar moom jaamu Mughira boobu ñu daan ko dàkkentele Abu Lu'lu'a te ñenn ñi ni mi ngi tudd Fayruz mu ñëw ca Omar ibn Khattab di ko jàmbat tegandaay li ko Mughira di teg ñu ko defal diis ci man. Omar ni ko loo mën a liggéey mu wax ko lim mën a liggéey Omar ne ko lii ñu la teg day bariwut ci lii nga man waaye mu génn mer di fuuti Omar am ay guddi ginnaaw bi Abu Lu'lu'a mu romb ko Omar woo ko ne ko kaay mu ñëw mu ne ko ndax neewuñu ma wax nga ni bu ma neexoon danaa liggéey kuur goo xam ni day dëbb ci ngelaw li nee na jaam bi geestu ko mer daal di ñëkkal kanamam te boobu Omar mi nga ànd ak ay nit ñu ndaw ñu néew a nga fa mu ne ko danaa la liggéeyal kuur goo xam ni nit ñi danañu ko waxtaan. ba mu ko wanee gannaaw Omar daal di wax mbooloo moom nekk loon ni leen kii day daf maa tëkku waaye moo am ay fan Abu Lu'lu'a wut ab gobar ab paaka boo xam ne paaka ñaari boor la ponk bi nekk ci digg bi nga xam ci digg bi lay jàpp mu nëbbu ci benn koñ ci koñ jàkka ji ci miirug fajar gi foofu Omar génne di yee nit ñi ngir julli fajar te booba Omar dafa baaxoo woon saa bu waxtu jotee mooy génn di yeete waaye bi mu jegee Abu Lu'lu'a mu daal di tëb dal jam ko ñetti jam-jam yoo xam ne benn bi ci ron jombox bi la ko jam-jam boobu moo xotti deri biir yi mooy bi ko rey mu daal di walbatiku nag ci waa jàkka ji mbooloo ni biñ kër wutsi ko ku ko jege rek mu jam la di jamee ni joor rek càmmoñ ba ñi dul Omar ñam ci jam mat nañ fukki nit ak nangam ñi ne nañ fukk ak benn ñi ne fukk ak ñaar. bi ko nit sànnee am mbubb ngir ñu lëmas ko yi ngir mën koo jàpp bi mu xamee ni jekk dina mu rey boppam Omar bi dara ji tuuroo lu bari nit ñi wër ko mu ni leen nee leen Abdurrahman ibn Awf na jiite mbooloo mi waaye dara ji gën a tuuru ba dafa mujj xëm Ibn Abbas nee na man maa yenu Omar ma ñeneen ba dugal ko këram
Abdurahman ibn Awf jiite mbooloo mi muy jàng mbooloo mi daan dégg kàddu googu fakk nañu ko xamewuñ kàddu dal nañ kàddu gi daal du gën xamam. Ibn Abbas nee na moom noonu laa toogee fa Omar mu nekk ci xëmte loolu dafa xëm ba bët set ba jant ba bët set bët setee mu xeqi daal nuy xool ne ndax nit ñi julli nanu ñu ngi ko waaw julli nañu mu daal ni julli de ku ko bàyyi islaam moom mënoo ko am ak jullit mënta nekk ci ku bàyyi julli daal di laaj sata la jàpp daal di julli daal di wax Abdullah ibn Abbas ni ko génnal nga laaj nit ñi kan moom rey. Ibn Abbas nee na ma génn ba ubbi buntu kat bi gis nit ñëpp ñu dajaloo jaaxle lool ci mbirum Omar man leen kan moo jam amirul mu'minin nee na ñu ne ma aduwullahi Abu Lu'lu'a noonu yàlla bi di Abu Lu'lu'a di jaamu Mughira ibn Shu'ba moo ko jam. nee na bi ma ñëwee ci Omar fekk mu di ma xaar di xaar lu ma koy wax ci li ma yónni woon ma wax ko mu ni alhamdulillahi alladi lam yaj'al qaatili yuhaajjuni inda allahi bi sajdatin sajadaha lahu qattu mu ni sant naa yàlla mi nga xam ni deful ki ma rey muy layoog man ëllëg ca kanam yàlla ci ab sujud bu ma sujud ak yàlla daal ni yaakaar naa ne moo sa arab yi duñu ma rey. Abdullah ibn Omar nee na Omar ni ko yónnee leen ci ab docteur mu xoolal ma jam-jam bi waaye nee na ñu yónnee ci ab docteur bi bi mu ñëwee dafa jël am njar jox ko waaye bi mu ko naanee mu génn mel ni deret. nee na ma woo beneen docteur ci lansaar yi ak beneen bu bokk ci Bani Muawiya ñu jox ko soow mi génne ci jam-jam bi weex. docteur bi daal ni o yaa amiral mu'minin ñu ko yow kilifa ak jullit yi boo xam ne looy dénkaane boo dénkaane ko de. Omar ne waaw wax na ma dëgg de ndax moo waxoon loolu lii du ma gëm danaa ko weddi. Omar ñu ngi ko jam bisu àllarba joo xam ne ñeenti fan moo des ci weeru tabaski ni kon biñ ko jamee àllarba gaaw la gaañu ñu denc ko ci bisu dimanche ci njëlbeenu ko weeru muharram radiyallahu anhu am na juróom benn fukki at ak ñett waaye wuute yu bari nag moo am ci at yi am ñett ñi ni juróom benn fukk ak benn ñi ni juróom benn fukk képp ñi ni juróom fukk ak juróom ñeent ñi ni juróom fukk ak juróom ñi ni juróom fukk la am ak ñeent. Suhaybu ar-Rumi yu moo ko jullee ci biir jàkka ji moo jullee Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. Omar ni mu dénkaanee xilaafa gi Omar ibn Khattab dafa joxe ndigal ni na Suhaybu ar-Rumi yu jiite ci jàkka ji dañ ko woo mu ñëw mu ne ko jiiteel nit ñi ñetti fan bañ tànn xalifa bu ñu ko tànnee nag mu doog a seet moom muy def. bañ ko waxee ni ko wutal koo fi tegit dañu leen duma ko gàddu bi may doon dëleen gàddul ginnaaw bu ma faatoo waaye juróom benn nit a ngi ñoo xam yonente bi mu fiy jógee gërëm na leen ku ngeen ci tànn ku ne su ma dajee sama borom su ma laajee la tax ma teg ko fi la ma koy tontu dinaa ko xam. juróom benn ñooñu mooy Usmaan ibnu Affan, Ali ibnu Abi Talib, Talha ibnu Ubaydillah, Az-Zubayr ibnu al-Awwam ak Abdurrahman ibnu Awf ak Saad ibnu Abi Waqqas. mu ni leen na Abu Talha nekk bëkk néeg bi bàyyi dañ ñu dugg ci ab néeg diisoo mu ne waaye nag bu ñu diisoo ñetti fan bu ñu dëppoowul ci kenn kattali ñu dëppoo ci nañ ko rey. noonu Omar wax doomam Abdullah ni ko xoolal li ma amee ci bor bañ ko wàññee mat juróom-ñett fukki junni ak juróom-benn mu ne ko sama alal ak sama njaboot bu ko matee fay ko ci bu ko matewul duggal ci giiru Bani Adi nga laaj leen ñu jàppale la ci. bu ko seeni alal matewul demal ci Quraysh waa Quraysh ngépp ñu jàppale ko noonu la ko waxee ne ko fexeel ba fay bor boobu. daal ni ko nga dem ci umul muminin soxna Aïcha radiyallahu anha wax ko ne ko maa ko doon tàggu ngir bëgg ñu denc ma foofu ci wetu ñaari àndandoo yooyu
mu yonente bi Abubakar ba mu ca demee soxna Aysa ne ko sama bopp li laa ko fi bàyyi loon waaye nag danaa ko jox danaa ko gënal ci sama bopp jox ko ba mu ñëwee wax ko Omar ngir ci sant sunu borom sant yàlla tabaraka wa taala Omar mooy ki jëkk formé ab kuréel ci saxaaba yi ñu tudde leen ahlu shura ñu doon ñi nga xam ni dafa mel ni ab assemblée nationale moo ko jëkk sos moom Omar jël mbooloo moo xam ni yonente bi gërëmoon na leen ñu doon ñi jiitu woon ci islam lépp lu ñuy def ñu diisoo ci buñ ci dëppoo ci ay kàddu loolu ñu wéel ko ñooñi di juróom benn ñu di ahlu shura ñooñu la Omar wax ni nañ tànn xilaafa gi ñoom ci seen biir nañ ko tànn wax it ni bu ñuy tànn Abdullah ibn Omar na fa teew na teew jotaay ba doon conseil technique maanaam kuñ tànn na koy laaj xalaat di ko dimbali ko waaye nag mbir mi yoonam nekk ci buñ ko fal nan lañu tànnee Usman ahlu shura ñooñu dañoo dajaloo ci am néeg ku ñu wax Abu Talha al Ansari yi taxaw di ab bëkk néeg di tere nit ñi dugg si léegi ñoom juróom benn ñooñu bi ñu daje Saad ibn Abi Waqaas jox kàddoom Abdurahman ibnu Awf Talha ibnu Ubaydillah jox kàddoom Usman Az-Zubayr ibnu Awam jox kàddoom Ali ñoom ñett ñooñu bi ñu ci desee kon muy Abdurahman ak Usman ak Ali kon ñoom ñett ñoo war a xëccoo xilaafa gi Abdurahman wax Ali ak Usman ni leen kan ci yéen mooy bàyyi ab ciram ñu jox ko mu àtte ku nangoo bàyyi rek àtte ñaar ñu ci des ñoom ñaar ñëpp ñu ni cel mun leen man bàyyi naa sama cër léegi nag danaa warlu sama diggante ni danaa fal ki gën a yeyoo dëgg ci yéen ñu ni ko waaw ñu nangul ko kenn ku ne ci ñoom wax ak yow ci li nga am ci ay ngëneel Aliyun yow de it ni nga bokk yonent bi ni nga demee def nga langam def nga lii def nga laa dem ci Osman li nekk ci ay ngëneel ci moom lépp mu leeral ko ñu leen nag dama bëgg a yéen ci yéen kolere gu dëgër mooy képp koo ci xam ne fal naa la da nga dox ci ak maandute su ma falee sa morom nga jàppale ko ñoom ñëpp ñu d'accordal ko loolu yi ñu leen kon nag bismillah Abdurahman daal jóg di diisoo ak nit ñi kenn ñaar ak i mbooloo di ko def ci secret di ko def ca kaw di ko wax ca kaw ñëpp dégg ba dem ci jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci seen i biir berkende sax mu diisoo ak ñoom diisoo xale yi diisoo ñi fi ñëw ci dëkk bi diisoo kaw yi fi ñëw dellu diirub ñetti fan comme gis di diisoo di waxtaan di lijjanti gisul ñenn ñaar ñu wuute ci jiital Usman ku dul Ammar ibnu Yaasir ak Miqdaad day ñoo tuddoon Ali xaw koo jiital te bi mbooloo mi ëppee fii dëppaat nañu dellu si ànd ak xalaatu mbooloo moom bisu ñeenteel bi ci la Abdurahman ibnu Awf dajeek Ali Usman ak Ali ci kër jarbaatam bu ñuy wax al Miswar ibnu Maxrama ci këram la Abdurahman daje ak ñaari kilifa yooyu mooy Usman ibnu Affan ak Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma mun leen man de laaj naa nit ñi seen mbir gisuma kenn ku leen yemale kenn ñu leen nañ dem ca jàkka ji mag yi ñu daal dem ci jàkka ji mu yónnee kilifa yi muhaajiroon yi kilifa yi lansaar yi kilifa yëpp ñëw ba jàkka ji fees del ba kenn xaju fi Abdurahman yéeg ci mimbar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax daal di ñaan lu yàgg daal di yéen nit ñi laaj naa leen ci suuf laaj leen ci kaw gisuma kenn ci yéen di yemale kenn ak ñaar ñii benn Ali mbaa Usman waaye yemalewu leen dina kenn daal ni Ali jógal Ali jóg Abdurahman jàpp ci loxoom ni ko ndax mën ngaa jaayanteeg man ci alquran ak sunna ak jëfi Abubakar ak Omar mu ni ko déedéet sama kem kàttan laa man li ma man rek lay wax li ma man laay def mu daal di koy wàcc daal ni Ousmane jógal Ousmane jóg mu jàpp ci loxoom wax ko la ma waxoon Ali ni ko ndax mën ngaa jaayanteeg man ci jëfe alquran ak sunna ak jëfe Abubakar ak Omar waaw Abdurahman déen ci xool xaddu jàkka ji booba loxoom mi ngi ci loxol Ousmane mu ne allahumma asma washhad yàlla déggal ta seere allahumma asma washhad yàlla déggal seereel daal ni yàlla
li newoon ci sama loos summi naa ko def ko ci loosu Usmaan daal di jaayante ak moom mbooloo mépp daal di faq ñëw di jaayante ak Usmaan ci ron mimbaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba Ali ibn Abi Talib wax nañu ñii ni moo mujj jaayante kon loolu yi. Je croyais pourtant vous avoir dit de ne pas juger les gens en fonction de leurs apparences ou des rumeurs qui circulent sur eux. En me voyant, vous vous êtes dit que j'étais bien calme et vous n'avez pas fait attention. Le clan.